Premier tour élection bi jeex na Mouhamed Lamine Bara Lo le directeur campagne départemental élection bi jeex na gagne premier tour élection bi jeex na ndagu civilé génn wote ji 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 ndagu civilé ah kii daa mënta dawal nag kii daa mënul Moussa daa mënta dawal gagne premier tour honorable député gagne premier tour 58% yi ñu nokkatoo nañ koy nokkatoo effectivement inchallah saa li ma gën a neex ay doon gone si saase kaw yëkkati la tuuti ay waay campagne électorale gagne premier tour voilà
fal benn président am ñaari président am ñaari président am ñaari président Sonko mooy Diomaye bu leen yàq ko rees bi dañuy taxale sëñ bi ak journaliste yi ak sëñ Cheikh moo leen taxale dem leen jëli carte yi dem leen jëli carte yi le 24 ngeen xëy dem wote ji bu ko defee bu ngoonee Diomaye ñu ko président. journaliste Sonko yaa ngi nii journaliste Sonko yaa ngi nii journaliste Sonko yaa ngi nii Baye Fall yaa ngi nii di nuyu ak Serigne Cheikh Thioro Baye Fall yaa ngi nii di nuyu ak Serigne Cheikh Thioro waaye lii rafet na waaye Baye Fall yaa ngi nii di nuyu ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké Baye Fall yaa ngi nii ak di nuyu ak Serigne Cheikh Thioro Baye Fall yaa ngi nii di nuyu ak Serigne Cheikh jërëjëf Fall jërëjëf Fall jërëjëf Fall dégg nañ jërëjëf Fall dégg nañ Fall jërëjëf Fall dégg nañ sëñ Cheikh fii yéen a ko moom fii jërëjëf ngeen fi ñëw sëñ Cheikh moo ngi ñaari Baye Fall yëpp a ngi génn di nuyu sëñ Cheikh lii rafet na xoole ba pare wax mu génn na génn xoola journaliste yi bii day génn oto bi xoola waaw bàyyi sëñ Cheikh bi waaw waaw Sonko rek la ñuy topp Sonko mooy Diomaye mooy Sonko. Makka Balla ñu ngi lay ziar Makka Balla.
moom rek la ñuy topp doomuñ keneen. indi ko si ginnaaw ba pare bàyyi ko may ko mu photo may ko. waaye ndax nañu ko. indi ko photo normal taxawal ne ba ñu ngeen photo. Président yaa ngi en direct Facebook sur la base de honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké vraiment. Président élection bi sa tendance bi lam ñu noo ko doon waaw day war a jumtukaay yi ñu yombal seen accès ndeysaan loolu mooy programme Diomaye président loolu mooy programme Diomaye mooy Sonko. waaw Baye yow yaa fi nekk. honorable tendance bi avant midi
président ne avant midi de président moo ñu ko dig président moo ñu dig avant midi le directeur campagne de Mbacké den avant midi gars yéen ñi seetaan président moo koy wax de le directeur campagne honorable député moo ngi neex de waaw ñëpp nañ premier tour merci dégg leen honorable nee na ngeen voté ci te jëli carte yi jeex na premier tour à 65%. waaw jeex na bëgg 10 heures Touba kàddu gi leer nañu 10 heures la bëgg nee na dafa bëgg 10 heures jeex na noteel jeex na ci réew mi kii mooy Nabou yéen ñi ko xamul kii mooy Nabou yéen ñi ko xamul moom nag foo leen ko fekk day jaay moom mooy restauration kii mooy Nabou mooy restauration waaye foo leen ko fekk day jaay mboolem réew yi nga xam ne yëpp avancé nañ ci mbay lañ avancé dama ne mbay dafa am solo ndax Sénégal ci lii day wane ne suñu xel gën naa dal buñ campagne doon ci département Mbacké bu élection yi ñëwee suñu xel mën naa doon ci mën nañ koo gagné à 90%. te lii ku ci nekk xam na ne wane na ndax lii duñ programme bi ñu ñëw démb ñu gis ne tey jii daal ci lañ nekk département lan mooy programme bi tey. waaw programme mooy jërëjëf kon waaye